xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ci ab conférence de presse bu ñu doon amal alxames juróom fan ci weeru mars atum 2026 ministre de la santé et de l'hygiène publique Ibrahima Sy daan ne affirmé kan nag daal serviette hygiénique yi nga xam ne nag daal ak couche bébé yi nga xam ne marque bi Softcare la loolu présenté wul benn risque sanitaire ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo sortie bi nag sortie la boo xam ne yàgg nañ koo xaar ginnaaw bi nga xamee ni ab alerte la ñu lancé woon ci début décembre 2025 par l'agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique di ARP agence bi nag daal daan na évoqué woon ab matière première boo xam ne dañ ko doon jëfandikoo te jamono boobee fekk mu daal di primé loolu nag daal kon daal di bokkoon ci circuit fabrication produit boobee nga xam ne nag daal xale yi ñoom ñoo ko doon jëfandikoo muy ay couche wala jigéen ñi nga xam ne nag daal dañ ko doon jëfandikoo bu ñu toll ci seen ay période loolu daal indi woon nag ab inquiétude maanaam ab tiitaange bu metti loolu ci réewum Sénégal rawatina sax ñi nga xam ne ñoo di njaboot gi ba loolu taxoon nag ñu daal di retiré produit bi ci marché bi waaye nag ministre bi ci boppam doon nañ xaar mu daal ci wax waaye daan nay àddu ci boobu la mbir nag daal di xam ne ni amul benn mbir boo xam ne nag nekk na ci lu danger pour famille yi loolu kon la daal di xamle liberté provisoire pour Farba Ngom li nga xam nag daal procureur daan nay wax lan moo tax mu daal koy révisé kon parquet général. Le parquet général financier daan nay formuler ab requête devant le Cour suprême contre la décision de la chambre d'accusation d'accorder la liberté provisoire assortie des contrôles judiciaires à Farba Ngom loolu nag daal ñuy xam ne ni verdict bi nga xam ne juge d'instruction daan na koy joxe bu ñu sukkandikoo ci lise ko mi nga xam ne moom moo joxe information bi ci édition bi mu publié jeudi procureur ci boobu nag daal daan nay invoqué benn argument ngir nag daal ci fondé pourvoi bi nga xam ne daan na koy def muy la violation de l'article 140 boo nga xam ne nag daal dafay nekk code des procédures pénales en clair détail le journal ci boobu daan nay accéléré nag daan nay en clair le journal accordé la liberté provisoire Farba Ngom c'est violer cette disposition maanaam daal kon bu ñu mayee liberté provisoire Farba Ngom dañu violer disposition boobu ba tey ci même source ba tey nag daal di fàttali ni article 40 code de la procédure pénale dafay disposer nag daal à substance que pour les personnes poursuivies pour détournement soustraction ou obtention frauduleuse de l'argent public lorsque le montant est supérieur ou égal à 1 million de francs CFA le mandat de dépôt est obligatoire maanaam kon nag daal bu dee ki nga xam ni dañ koy giñ ci yu mel noonu nii moo xam mu doon soustraction ou obtention frauduleuse de l'argent public montant bi nag bu fekkee dafa weesu 1 million francs CFA maanaam mandat de dépôt bi kon dafay nekk loo xam ni obligatoire la ba tey nag daal ñuy xam ne le mandat de dépôt ne peut faire l'objet de mainlevée que si le montant manquant est remboursé ou cautionné intégralement maanaam kon mandat de dépôt bi nag daal mën ñu koo dindi lu dindi bu fekkee montant boobee dañ ko remboursé wala ñu daal joxe caution ba montant boobu yëpp daal di mat loolu kon mooy li nga xam ne daan nañ koy joxe comme li nga xam ne moo di excuse ci boobu la mbir dañ ñëw ci beneen mbir ba tey Barthélémy Dias moom mii mercredi bi daan nay demoon ca maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss loolu nag mi ngi fa seeti woon ki nga xam ne moo di Abdou Nguer ak Mourou Fall di ay chroniqueur yu liggéey ca Sen TV ñu placé woon leen sous mandat de dépôt ngir division de fausses nouvelles ci génn àdduna étudiant bi du Ablaye Ba bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe information bi nag daal joxewul détail yëpp waaye nag daan na xam ne daal Barthélémy Dias ci boppam daan na fay demoon kon ngir seeti ki nga xam ni moo di Mourou Fall ak ki nga xam ni moo di Abdou Nguer Pikine le prévenu attendait nu ses belles-sœurs dans la douche loolu li daal di titré le tribunal des flagrants délits de Pikine Guédiawaye daan na nekkoon nag daal théâtre des témoignages gênants mardi bi ñu weesu AS li lay wuyoo di am mécanicien ay atam toll ci ñaar fukki at ak ñett moom mi nag daal mu daa dem ay passé judiciaire yoo xam ni yu chargé la jamono ji ñuy wax ak yéen ndax amagoon na lu toll ci ñett condamnation jamono ji kon ñu koy toppee nag li ñuy wax attentat à la pudeur violence fois de fait et menace de mort ginnaaw bi nga xamee nag daal ñetti soxna yoo xam ne nag ñoom ñii ci famille lañ bokk ñoom ñoo ko daal di giiñ ba tey ci loolu yi nag daal plaignants yi nga xam ni ñi ëpp ci ñoom seen ay borom kër ña nga ca bitim réew ci Europe ñoom ñi nga xam ne nag daal comportement wu xale bi comportement la boo xam ni bu leen tiital la bu ñu sukkandikoo ci le quotidien di groupe Futurs Médias Kaafal di belle-sœuru ki nga xam ne nag daal moom lañ accusé wala sax di belle-sœuram moom mi nag daal ginnaaw bi nga xam di belle-sœuru ki nga xam ne moom lañ accusé li nga xam ne moo di attouchement ci li nga xam ne moo di fes maanaam kon di làmb seen ay taat ak
exhibitionnisme répété M ba ci boppam nag daal beneen occupant de la maison daan nay affirmer que ni moom mi tamit nag daal xale bi daan na koy raay ci force ba tey beneen victime buy wax nag daal lu jëm ci wàllum tentative d'étranglement ba tey ki nga xam nag moo di F Dieng daan nay xam ne nag daal ab scène bu doy waar boo xam nag daal moom moo daal di sokke ñëpp daan nay xam le ni moom mi nga xam ne mooy xale bi ci boppam nag daal dafa summeeku woon dugg ci douche bi di xaar rek li nga xam ne mu daal di tijji porte bi ngir dugg fekk ko ci biir ba tey nag daal moom mii di xale bi nag daan nay yuuxu wax ni complot la boo xam ne famille ci boppam ñoom ñoo ko daal di teg waaye nag ci loolu yi ba tey ci ay témoignages yoo xam ne grand-mère am ci boppam daan na koy def nag daal daan moom mi nga xam ne sax moom moo yar boobu lépp xale muy xam ne nag daal sëtam bi même bu dee jàng na alxuraan tamit dafa ma mujjee daal commencé di jëfandikoo li nga xam ni moo di alcool di jëfandikoo tamit li nga xam ni moo di yàmba waaye ba tey nag daal di xam ne ni moom ci boppam sax moom moo encouragé ñetti xale yu jigéen ñi ngir nañu daal dem porter plainte ngir protéger seen bopp loolu yi la maamam ci boppam daal di xamle ba tey ci loolu nag daal. ba day ci loolu yi pour que ki nga xam ne nag mooy àttekat bi ci boobu nag daan na koy laaj ni ko lan moo tax demoo liggéey nga des ci kër gi di door a geewu ak nag daal di sonal jigéen ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk loolu yi président bu tribunal ci boppam moom moo ko daal di laaj waaye ci loolu yi moom xale bi nag daan na continuer di wet li nga xam ne boobu lañ koy giiñ waaye nag ba tey nag daal ki nga xam ni moo di procureur ci boobu daan nay sàkku kon ñu daal di koy tëj atum kaso moo xam ne daf koy tëdd délibéré bi kon ñu ngi koy xaar ngir ñu fësal ko xam moom mii ñaata lay tëdd. ca Cambérène ab beau-père moom moo plaidé la ñuy wax impuissance ginnaaw bi nga xamee ne daan nay violé belle-fille am ci loolu nag daal soxnaam ci boppam moo daal di mujjee kon leeral lan mooy dëgg ci mbir mi. commissariat de l'unité 15 des Parcelles Assainies daan nay procédé l'interpellation benn góor ngir nag daal ñu koy toppee viol ba ëmb sax daal ciy topp loolu nag mu daal di koy def ci ab personne boo xam ni moom mii kilifa la ci victime bi. arrestation bi mi ngi am ginnaaw ab lettre plainte bu ñu enregistré le 2 mars 2021. par KD ay atam toll ci fukki at ak juróom-ñett moom mi nag daal moo daal di xam ne ni boo peeram ci boppam moom mooy àgg ci kawam bu ñu sukkandikoo ci ay sources si nawet mise en cause bi di MF 50 ans la am di ab commerçant dëkk ci Cambérène et l'époux de la mère de la plaignante maanaam kon moom mooy borom këru yaayu xale bi nga xam ni moom la ñu wax ne moom la ñu àgg ci kawam. Depuis 7 ans, selon les déclarations de KD, elle vit avec sa mère, son beau-père dans un même chambre situé à Cambérène maanaam kon depuis juróom-ñaari at. moom ak yaayam ak beau-pèram ñoom ñoo bokk même chambre ci Cambérène ba tey ci loolu yi nag daal ci Cambérène 2 comme ni mu ko waxee muy xam ne nag depuis le début de l'année scolaire 2025-2026 dafa expliqué nag daal moom mii daan nay dund kon lu yàgg lool ci li nga xam ni mooy sori yaayam avec ndax vacances yi rek la doon nekk ak moom waaye ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay am BFEM dafa jël dogalu nag daal koy rejoindre ngir nag daal mën a continuer ay études secondaires am ci parentam nag daal moom xale bu jigéen bi nag daal daan nay xam ne ni victime la ñaari yoon ci li nga xam ne nag daal mooy di ñaari année yi weesu ci ay abus sexuels yoo xam nag daal ki ko doon def du kenn ku dul beau-père boobee ba nag daal muy xam ne actuellement nii sax dafa ëmb te kooki moom moo ko daal di ëmbal ab échographe boo xam nag mi ngi daté 2 mars 2026 attesté d'une grossesse estimée à quelques jours ba tey moom mii bi mu ñëwee ci circonstances yi nga xam nag moom la mbir mi demee KD ci boppam nag daal daan na déclaré ni beau-père da doon profité ci moment bi nga xam ni yaayam nekk fi ngir nag daal passé à l'acte di ko menacé ci li nga xam nag moo di ay représailles en cas de dénonciation waaye nag daal ba tey mi ngi xam le ni moom mii sax ci boppam moom moo ko daal di dévierger waaye tam daal di xam le ni dernier rapport bi ñu mujjee am nag daal mi ngi amoon ci 15e de mois de janvier 2026 maanaam kon fukki fan ak juróom ci weeru janvier atum 2026 quelques semaines après ces faits présumés constant un retard de ces règles les derniers datant du 10 janvier 2026 moom mi nag daal daan nay alerter kon son beau-père daal koy xamal mbir mi waaye moom na daf ko minimiser bu baax a baax daal di affirmer qu'il se faisait des idées pour rien maanaam kon nag daal dafa nekk di tiit rek waaye dara xewul waaye nag daal ba tey daal koy xam ne ni moom mi ngi en bonne santé dara jotu ko loolu kon la ko daal di xamal ginnaaw bi nga xamee nag daal ñoom ñaar ñi daan nañu amal ab waxtaan ci téléphone daan nay enregistré cet enregistrement date du 21 février 2026 et remis aux enquêteurs. L'homme lui aurait déclaré que ce retard était tout à fait normal, qu'elle ne devait pas avoir peur et qu'elle saurait forcément si quelque chose lui était arrivé loolu la ko daal di xamal maanaam daal kon ginnaaw bi loolu amee xamal ko ni jërul muy tiit retard boobee lu normal la bu ko dara daloon dina ko xam ba tey ci loolu nag daal
dañ ko interpellé daal ko interroger ci mbir mi nag daal moom daf koo weddi ba mu set wécci waaye nag daal ba tey daal di xam ne ni moom mi sax dafa am lu ñuy wax impuissance sexuelle maanaam du yëg boppam depuis lu ëpp at situation yi nga xam nag daal bu ñu sukkandikoo ci moom mi nee na yaayu xale bi rek moom moo ko daal di xam audition soxna si nag daal daan nay contredire version boobee daan nay déclaré enquêteur nag daal ñoom ñaar ñi ñu ngi doon am ak vie sexuelle bu normal te loolu dara daru ko seen dernier rapport ci ñaari semaine rek lay toll loolu kon du weddi li nga xam ne nag góor gi daan na koy wax dañaa ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf